ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam sëriñ Bamba bi ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam sëriñ Bamba bi. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki téléspectateurs yi niñ leen ko waxee ci jotaay yi nga xam ne moo fi jiitu woon ci suba ba léegi ñi ngi fii nga xam ne moo di ci kër Sëñ Touba gi nekk ci Milan ci ndaje mi nga xam ne Majmahun Nurayni di fédération bi nga xam ne moo lëkkale mboolem daayira yi nga xam ne ñoo féete ci Italie doon fi amel seen ñaareelu ndaje ginnaaw bi ñu leen joxee ndigal loo xam ne mi ngi jóge ci Cheikh Mahamadul Mountakha jaare ko ci seen jëwriñ di Cheikh Mamour Mbacke moom Cheikh Mahamadul Mourtada yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. suñu jotaay bi nag ñu ngi toog ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo seq lii di commission bi nga xam ne moo jëm ci wàllu communication ak information mu di jëwriñ Serigne Amène Ndiaye nekk féete sama càmmoñ ni ki noonu Serigne Mortala Lo seq ak ki nga xam ne itam moo di Serigne Cheikh Lo Diamaguène ñu fas yéene waxtaanee ci lépp loo xam ne ni jëm na ci commission bi ndax bu ñu waxee commission communication plus information mu nekk commission boo xam ne ni dañ naan daanaka mooy yokkub liggéey bi. ndax lépp loo xam ne ni lu war a jóge ci mbooloo mi wala lu war a jóge ci commission bi ñëw ci mbooloo mi si ñoom la war a jaar waaye lépp loo xam ne tamit lu jóge ci mbooloo mi ñëw ci commission bi ci ñoom lay jaar kon ñoom xëy na dañ naan liggéey bi lépp ci maanaam lu ci sotti rek ci ñoom lay jaar door a àgg maanaam fañ ko bëggee wala nañ ko bëggee kon li ñuy def mooy suñu première laaj ñu jëmale ko ci Serigne Ameth ginnaaw bi ñu ko bàyyee mu nuyoo ba pare ni ki noonu tamit ak ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Lo comme ñoom ñooy jëwriñ yi laata ñuy ñëw ci secrétariat bi nga xam ne moo di Serigne Mortala kon Serigne Ameth bisimilah kàddu gaa ngi noonu. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Cheikh Moustapha ñu ngi lay nuyu la ziar bu baax di ziar sunu jëwriñ Serigne Cheikh Lo bu Touba Veneto ak sunu naatangoo sëñ Talla Lo bu Touba Torino ci ni nga ko leeral rek ci liggéey bi nga xam ni liggéey sëñ Touba la te mooy ndigal li nga xam ne sëriñ bi jël na ko te dimbale ko waa Touba Italie te jëmale ko ci gri yi mu mel ne nag ci wàllu tënk rek ba ndigal li jëbee ba léegi ñu ngi ci liggéey commission yi ndax dafa am benn commission bu ñu fi amal mu tudd comité de suivi nga xam ne mooy topp lépp liggéey bi ñooñu nag ñu daal di koy def ay pàcc ci biir pàcc bu nekk am loo féetewoo ci loolu ci la ñu indi communication ak information commission boobu am solom mooy day taataan lépp loo xam ne xibaar la buy ñëw te jëm ci liggéey bi xibaar boobu bu yegsee ci ñun nag ñun ñoo ko jël settantal ko xool li ci war a génn mu génn ndax communication dafa sensible te am na loo xam ne bu xase ba génn dootu ko mën dabaal kon loolu moo tax ñu jël fukki murit ak ñeent jox leen commission la kon importance communication moo tax mbooloo mi seq commission boobu daal toll noonu nga xam ni kon ni ma ko waxee rek bu lu ñëw lépp ñun la ñuy jàlle déedéet lu ñëw rek des na ko segg waxtaane ko xool nag la ca amal njariñ gri yi ñu génn ko ndax ni ma ko waxee dañoo jot ndigalu sëriñ bi sànq ci waxtaan bi nee nañu am na ñoo xam dañuy dem di jëli ndigal waaye nag sëñ bi nag moo ñu digal ndigal loolu ñu jox nag moom lañ bëgg nag saytoo ko saytu woo xam ne dina tax li mu yaakaar ci ñun ñu am ko ci biir loolu kon dafa mel ne di jëm ci wàllu coordination man ak sëñ Cheikh Lo ñoo ko seq ni nga ko waxee loolu nag ñun suñu biir commission tamit defaat nañu beneen liggéey boo xam ni ku ci nekk am na pàcc boo xam ni moom lañ la féetale ndax dañoo gis ni ndigale bi mu wàccee ba léegi mel na ni am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi dig-digal wala ñu ngi am xel ñaar ci sëñ bi ndigal lii mu joxe ak lee la joxe ndax xam ngeen ni xëy na am na ñaari communication yoo xam ne génnoon na kon ñun lii suñu wàll mooy ñu fexe ba benn murit bu nekk Italie du wax ne yëguma ko wala xaw ma ko wala képp koo xam ne am na kumpa goo ci am kumpa googu moom des na ko dindi ci yow bu soobee Yàlla loolu moo tax boobaak léegi bis bu nekk dinañ fexe ba génne ay diapositive génne ay message vocal di ko jàll ci biir daayira yi di ko jàll ci biir réseaux sociaux yi ngir ñëpp mën a jot ci loolu kon nag tey jii nag ndaje mi ñu def tey mbooleem liñ fi jot a jël lépp mbir la yoo xam ne des na ci liggéey lu tàmbale suba ngir fexe ba information bi mën a jàll ngir murid yëpp mën a jariñoo ci ndigal li nga xam ne mooy ndigal sëriñ bi kon xam naa damay bàyyi sëñ Cheikh Lo rek moom mu yeggal li nga xam ne moo jëm ci wàllu commission bi. salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Moustapha ñu ngi lay siyaare bu baax te di la jaajëfal bu baax ci dalal ñu dalal ci plateau bu am solo bi yaag mbokk taalibe yi nga xam ne yéen a nekk ci liggéey bu am solo bi muy xarala yi
nga xam ne tey dañu mën nañoo wax ne liggéey bi sëriñ bi moom fu mu àgg ci jamono yi ñu toll mën nañoo wax grâce ak yéen a ko fa àggale ndax damay faral di wax saa su nekk ne li daa mel ne xarale yi kat sëriñ Touba la ko tubaab bi doon defar moo tax ba ko tubaab bi defaree it sëriñ Touba fàggu ay ndawam yoo xam ne nii saa su nekk lu ci tubaab bi def rek ñoom mën nañ koo lëñ ba gëstu ko ba génne ko ngir mu jariñ mbokki taaliba yi dalal gi ñu dalal nag ngir ñu indi ak leeral ci liggéey bi nga xam ne moom lañu sëriñ bi dénk muy liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi jëm ci jumaay Touba ji suñ borom dogal mu digal ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi yeewoo ci Italie gépp nga xam ne képp koo xam ne rek nekk nga ci yoonu murit wala nga nekkub jullit boo xam ne yaa ngi ci Italie rek te bëgg saw ñaq dem ca liggéey bi ba nga xam ne moom la ñu suñ Muntaxa jox ñun suñ warteef la ñu fexe ba mbokki taalibe bi yëpp dégg ko noonu ko suñu amat waxee nag biñ formé commission suivi bi dafa amat yeneen sous commission yoo xam ne dafa judduwaat ci biir liggéey bi ñun nag ñu bokk ci commission bi nga xam ne moo yor information ak communication waaye ci biir information ak communication it yeneen sous commission juddu ci yàlla suñu borom dogal maag suñu amat ñu nekk coordonnateur bi suñ taale mi nekk vice secrétaire bi nga xam ne secrétaire bi dafa dem Sénégal waaye wax dëgg yàlla moom it ma nga ca Sénégal waaye ma nga fay incha allah fas yéene am ay plateau yoo xam ne dina ko seq yenn ci kilifa yi lépp rek ngir yaatal liggéey bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi dénk lii nag li tax mu am solo ak li tax ñu xalaat ko ba ne mënut a ñàkk ci liggéey bi mooy dafa am ay mbokki taaliba yoo xam ne nii maa war nañoo jariñu ci sëriñ bi wala sëriñ bi war na leen dimbali waaye dañoo nekk ci biir kër yi te ñu nekk ci biir kër yi it niñ leen mën a dimbali rek mooy ñun ñi nga xam ne suñ borom dogal nañu dimbali ñu ba ñuy dem teew ci daayira yi te ñoom xëy na suñ borom moo dogal mënaguñoo teew ci daayira yi ndax xëy na loolu suñ borom dogal la ci ñoom waaye ñun kon suñ warteef la ñu mën leen a fekk ci biir kër yi moo xam ci porte à porte lay doon wala moo xam ci phase communication lay doon wala information wala si pot bu ñu mën a jaara rek ba nga xam ne mbokk taalibe boo xam ne ni yaa ngi biir ci Italie nga xam ne ndigal li nga xam ne sëñ Muntaxa jox na ko waa Italie joxu ko daayira yi kese képp koo xam ne nii rek aju nga ci yoon wi rek yaa ngi ca biir liggéey boobu kon nag moo tax ñun lii nga xam ne dalal gi nga xam ne dalal nga ñu day dalal bu am solo boo xam ne nii ñun danañ ci mën a profité ba nga xam ne ñi nga xam ne sëriñ bi bëgg na leen a dimbali jaare ko ci suñuy loxo ñu mën leen a fekk ci seen saal yooyu ñu toog wala ñu fekk leen ci seen dita yooyu wala ñu fekk leen ci VA yi nga xam ne ñoom lañu fa lañ nekk loolu kon moo waral bi mu amee rek ñu xalaat kon lii nag day lu am solo loo xam ne nii da di mënut a ñàkk ci liggéey bi ndax liggéey bi toll na foo xam ne ni fi mu toll nii lii rek moo ñu ci mën a dimbali ba nga xam ne bëggub sëriñ bi da koy am waaye ñun liñ bëgg ci sëriñ bi muy ngërëmul sëriñ bi dañ koy daati am te lii nii lim gën a indi solo ndax mooy bi liggéey bi jógee ne sëriñ Muntaxa daf ñoo jox giri yi jëm ci jumaa ji amoon ab confusion boo xam ne amoon na ci mbokki taalibe yi ndax am na ci ñoo xam ne ni dañ ne woon comme seen kër sëriñ dañ fay joxe addu yu jëm ci jumaa ja kon ñoom bu ñu ko joxee foofu rek wàcc leen ci giri yi or que du noonu comme ñoom dañoo déggoon ne kon loolu mooy warteef bi waaye kon loolu dañu leen xamal ne fausse information la ci ñoom wala manque information la ci ñoom kon loolee tax mu ñu nañ xalaat ci lii nii ngir mën a fekk mbokki taalibe yi fañ nekk leeral na liggéey bi nga xam ne sëñ Muntaxa jox nañu ko jotewut ak dara ak liggéey bi nga xam ne sëriñ Muntaxa ma ngi koy def ci biir jumaa ja ak li wër jumaa ja ànd kook njabootuk sëriñ Tuubaa waaye ànd kook seexi sëriñ Tuubaa yi ndax kenn ku nekk ci ñun am nga buntu ci sëriñ Tuubaa waaye kay buntu ci sëriñ Tuubaa nag dafa am lu mu warloog ak Seex Muntaxal Bachir kooku nag la mu wartoog sëñ Muntaxal Bachir loola man wàccu ma ci yow sëñ Moussa Kamal wàccoo ci sëñ Talla wàccu sëñ Amadou wàcc ñun waaye leneen li ci des nag li nga xam ne ñun ñii suñu biir nga xam ne dañoo nekk fii du dund fii ci Italie ñuy ay nawleente nga xam ne kenn ku nekk ci ñun sa morom nawle la ci yow waru laa mën ci liggéey bi waroo yaafus ci liggéey bi loolee tax kon ñu ne kon lii kat nañ ko xalaat nañ ci dox incha allah bu ko defee mën a leeral mbokki taalibe yi kon nag suñu warteef ñun mooy fu mbokk taalibe nekk ci biir réew mi rek ñun suñu warteef la ci ñun ñett ñiy toog incha allah bu ko defee nga fexe ba jot ci information bi ak gën gaa anim woo ko mën a jote nag moo xam ci support yëpp nag bu ko defee rek incha allah lañ bëgg ci yow te sëriñ bëgg ci ki yow dimbali la loolu rek lañ ci jublu sëñ Moussa Kamal kon xam naa dañuy wàcc foofu kàddu gi incha allah ba laaj bi dee si wàcc ñoom. jërëjëf sëriñ Cheikh jërëjëf sëriñ Ahmed ci leeral yu am solo yooyu xam naa kon ni ñu def mooy
jël suñu kàddu jooyal ko ci kàddu yi Serigne Cheikh Lo jëmee ko ci Serigne Mor Talla léegi gis nañ ne ginnaaw bi ngeen créé li nga xam ne moo di commission bi comme ni nga waxee xëy na bari na ci ñoo xam ne ni ñuy dégg ndigal li dafay xaw a lënt ci ñoom ginnaaw bi ngeen taxawalee commission bi ndax da ngeen koo yemale Serigne Mor Talla ci fexe sukkandiku ci ay spot maanaam jaar ci réseaux sociaux yi rek yam ca wala da ngeen di utaat ci biir commission bi ñoo xam ne da ngeen leen di délégué ñu fekki daayira yi physiquement maanaam moo xam dañuy xool ci màggal yi ñu dem fa pour mën a wax ak ñoom xëy na foofu la communication bi di gën a gaawee physiquement comme ni ñu koy waxee wala soit da ngeen di jàpp ay xam ay daayira yoo xam ne nii dañ daan suur tel moo nekk seen suuru daayira ngeen mën faa dem pour informer leen gën leen a leeral ndigal li maanaam ni ngeen ci jote ak ni ngeen ci namme doxee. ak saa daanaka sama jëwriñ yi wax nañ ci lu bëree bëri ci wàllu communication te bu ñu waxee rek da nga xam ne ci lu ñu xam ci ñoom ci li ñuy def la du njëkk ci ñoom lenn doogu mooy njëkk ci ñoom am ndigalal sëñ Touba loolu moom lu bees la ci ñoom mooy lu bees ci ñun waaye soo gisee ni ñu waxee woon rek xam nga ne ñii ñëw yàggal liggéeyal sëñ Touba la ñu yàggal liggéeyal yoon wi la ba lii fekk leen ci. alors communication ak information ak boobu ci dugg nag moo waral ñi xam luy communication ak luy information ban moo ci war a jiitu moroom ji wala ban moo war a fekk si moroom ji nin ko bëggee ak nin ko liggéeyee ba suñ jëwriñ yi waxuma dëkk kii maanaam daayira yi wala événement yi am waaye danoo bëgg murit bu nekk muy doxe information bi ñuy jox mooy ndigal li nga xam ne tey boo gisee murit loo ko laaj ci liggéey bi dana xam fu muy commencé ak fu muy jeexe yemuñu ca loolu maanaam ni ma ko waxee mooy tey jii boo gisee nit kuy dox xamoo ko nga dajeek moom ci gaar bi mu sol bàyyi laat wala mu takk maxtum danga na ko jëwriñ nuyu ko su jóot loolu ko war a mandarga ba mu yore mandarga boobu ñun lañ bëgg a def ci murid yi ba fu waay toll ba liggéey bi pare koo ci gis rek da nga xam ne kii moom mi ngi yenu liggéey bi di dem ak moom mu nekk mandarga événement bu amati ba liggéey bi pare danañ fa am lii ñii dañuy plateau yi danañ ko fa am danañ fa am tamit heure boo xam ne danañ ñu ko may ñu jàllale fa communication bi ba mu jàll fu mu mënti doon nag ci Italie ñu nit fexe nañ ba daayira bu nekk ci Italie am nañ fa ndaw loo xam ne mooy jàllale lii seen bisu daayira lii ñu fi wax nii nga xam ne saa yi lu ñu fi mënti wax rek ak lu ñu fi mën a indi kii ko wante nag ñun suñu liggéey dafa am liggéey bu am solo mooy ñun lii génn ñun ñoo ko yore lii ñëw tamit ñoo ko yore maanaam danoo am donner et recevoir léegi nag pour ñu donner il faut ñu recevoir kon dañuy nekk segg ndaxte lii ñëw lépp il faut ñu segg ko café Touba gii ñuy barkeeloo café gi dañ koo segg jël ndox mi suukar ko mu neex ñi koy jëfandikoo la ca des ñi koy wax maaru café moom dañ koy dëpp du jàll ca nit ña kon ñu nit loolu mooy suñu liggéey bi gën a mag bi nga xam ne lépp loo xam ne jot nañ ko lépp loo xam ne am na beneen secteur bu ko dox ba pare tamit su ñëwee ci wàllu communication wala wàllu information dana ñëw ñu téye ko xool la ca war a génn ak la cay yoon ak lii nga xam ne moo méngoog ci liggéey bi ndaxte ñun benn dañoo joxañ ñun fi ñuy joxañ nag dañuy topp suñu baaraam ci joxañ bi mooy liggéey mooy li wër jumaa ji giri nag buñ ko waxee mooy lépp luy weñ nga xam ne mi ngi ci biir ci buntu yi ak ci li ko wër looloo moo tax ñun suñ communication loolu dañ ciy gën a focaliser di wax tamit yeneen gox-goxaan yi comme tey jii nii dafa am tamit beneen liggéey bu am solo comme mu ñëwaat tuuti ci wàllu secrétaire bi lépp luñ ciy def danañ ko bind lépp luñ def danañ ko archiver xam nga lu tax ëllëg muy yow wala muy jaay wala ku manti doon rek sa doom ëllëg dana xam ne kat lii ñu liggéey bii lii moo fi nekkoon ndaxte yàgg ngaa dégg ñi lay wax liggéeyu jumaa ji yàgg ngaa dégg ñaan xeer yoon doon yanoo ca ndok ci loo koy dégg ci voix orale wala ci ñi koy way mais ñun lii dañ koy archiver benn archive bi day dem Touba benn archive bi day des Italie ba xam ne ëllëg danañ ku ci mënti nekk moom boo nekkee mag wala sa doom nekk fi wala keneen nekk fi di liggéeyal sëñ Touba danañ xam ne kat waa Italie bi ñu leen ko joxee ci 2024 2023 wala 2025 lii lañ ca liggéey fii lañ jëlee weñ yi ci barab sàngam bii lañ ko defee nii lañ dajaloo woon mbooloo mi nii la defoon ba mu A ba Z muy archive légal yu wóor yoo xam ne lii moom amaatul feneen ku ca mën a wax leneen wala keneen koo xam ne dana wax loo xam ne bokkut ak ñu ko liggéeyee kon ñun suñu liggéey ci loolu la jëm moo tax suñ liggéey secrétariat bi tamit da cee am solo lool te wax dëgg yàlla man mi fi toogal secrétaire bi nga xam ne dafa dem tukki Sénégal ku mën liggéey bi la te ku xam liggéey bi la te amul lenn loo xam ne dana ko ci raw te lépp lu mu ci def rek wax dëgg yàlla danañ ko ci bu ko génnee ba génnee procès verbal bi ñun ñëpp ñoo naan akasa kon daal pour bañ a guddal rek
lépp loo xam ne ñëw na ci ñun ba mu war a génn dana dem ci gox-goxaan yëpp dana dem ci ay mandarga ndaxte way xare yi gis nga léegi ni mu baree façon bu nekk la mandarga bu nekk la ndaxte communication du wax kase information du wax kase ndaxte gis nga publicité ni ñu koy defee yenn saa yi da nga gis kon bu ñu génnee tey jii rek Italie foo waxee 313 rek sa xel ci gris yi lay dem te 313 amoon lu ko taxoon a jug ak ci yeneen ak yeneen mais tey fii ñu toll nii communication bi dem na boo nee 313 rek yow sa xel dem na ca gris ya kon loolu mooy communication loolu mooy information nga xam ne dañuy mel ne rek ni ñu sole suñu yëre yi ni ñu sole suñu maxtu yeeg yooyu dafay waat slogan la te slogan bi nan ko bind denc dana demaat ba lépp lu waay yëkkati dana wax 313 ndax liggéeyu jumaa ji moo demee noonu parce que ñaar fukk ak juróom-ñett yi ñun fekkuñu fi woon addee ñaar fukk ak juróom-ñett yi fekkuñu ko fi woon tey ji ñaar fukk ak juróom-ñett yi mën nga koo xayma ci comme ni ñu xaymaa ay asaka ni ngay xaymaa ay muurum koor ba mu toll ci tey mën naa nekk 23 euros war naa nekk 28 euros war naa nekk 20 nangam euros war naa nekk li nga xam ne dana ëpp ñaar fukk ak ñett yo tolloon ñun suñu dayoo ban nekkoon ca ban koy wax ca foofa ca valeur xaas ni mu toll ndaxte liggéey sëñ Touba valeur or buy jug la valeur diamant buy jug la prix bi boo ko amee tey comme suuf boo jëndee tey suuf tey déwén boo ñëwaatee prix bi day yokk loolu mooy liggéey sëñ Touba moo tax ñun ci loolu la ñuy informer loolu la ñuy véhiculer loolu nag dañ koy def ci jëmm yi def ko ci xel yi def ko ci solin yi def ko ci wax yi nii def ko ci daje yi nii daje ba nga xam ne ñun ñëpp danañ xam ne ëllëg moom lii mooy liggéey bi kon loolu mooy suñu liggéey di sant sëñ Ahmed nag xam naa ne waruma koo sant ndaxte su ma ko santee rek day mel ne dama koo bëgg a téye ci liggéey bi waaye kon ñoo ngi ko gën a ñaax ne war nañu yoon bi royukaay la sëñ Lo tamit royukaay la waaw jàmm gën bi nag moom day nekk lépp a gën lekk jàmm gën moom dana ko leeral incha allah xam naa sëñ Ahmed dafa am lu ma la bëggoon dolli rek ci li nga ko doon laaj léegi mooy li jëm ci wàllu nu ñuy def ba information yi ndax dañuy fekk daayira yi wala ndax dañuy am système bi ñu koy defee xam nga si biir wax sànq wax naa la ni la toll nañu ci fukki murit ak ñeent fexe nañu ba ku nekk am lu ñu la jox léegi ni mu ko waxee léegi ci biir way xarel yu bees yi surtout réseaux sociaux yi fexe nañu ba am benn groupe boo xam mooy digitalisation maanaam ci biir commission bi am nañu sëñ Abdoulaye Diop Touba Monza moo ko jiite ak beneen mbokk mu nekk Parma ak ku mu nekk Sicile ñoom ñoo yor lépp loo xam moo jëm ci wàllu réseaux sociaux yi nga xam ne ñun tey jii bu ñu ni woon 8 juin jot na kon ñun par force dañuy dem 8 juin pour jàllale fa information bi fi ne nii Touba Milano gi wàccaay màggal gi bisu wàccaay màggal gi léegi li ñu ko tuddee wàccaay màggal ngir waxtaane gris yi kon day mel ne fi ne nii ñun suñu objectif mooy fépp fu ñu dégg ne daayira am na rek daayira am na fa tey dañu waroon fexe ba daayira boobu am koo xam ne moo ñu fay teewal ci wàllu information pour li jàll léegi nag bu dee wàllu réseaux sociaux yi moom am nañ commission boo xam ne ñoom créé nañu benn page Facebook créé nañu compte Instagram ak TikTok te bi ci des mooy Facebook TikTok Instagram ak véhiculer message donc ci WhatsApp bi ndax serveur boobu ñu yor nga xam ne daanaka 5000 numéro ngi ci lépp loo xew ci biir murid rek dees na ko jàll leneen li coppit mooy tawfeex gii ñu am maanaam collaboration bi nga xam ne am nañ ko ak Web TV ndax loolu moo ñu may plateau bi tey kon day mel na am nañu benn sous commission boo xam ne moo tudd audiovisuel te ci biir loolu waa Tawfekh ngi ci waa rajo Xassida ñu ngi ci te wax dëgg yàlla boobaak léegi ñun ñii la ñuy tudd te fekk ne liggéey bi ñoom ñoo ko yor ndax ñetti fan yi ñetti spot yi génn wax dëgg ñoom ñoo ko liggéey bu yéeme bu am solo boo xam ne dafa mel ne jamono léegi moom lépp loo xam ne digitalisation la moom boo bëggee sa information jàll booy boo nga jaar foofu te suñu borom boole nañu ak ñoo xam ni dañoo xarañ ci loolu macha allah xam nga loolu laa bëggoon dolli ci kàddu yokk tuuti rek xam naa ne waxaguma ko sax sama jëwrin waaye comme ni rek xel day ñëw danañ créer bis boo xam ne day nekk journée estati nga xam ne képp ku nekk ci Italie di murit sa téléphone da nga ciy estati 313 ak lam logo ya may ànd ak ñoom danañ ci liggéey maa ngi jégul ci information bi ma joxe nii rek comme télé kii la journée boobu nga xam ne day nekk 24 heures yoo xam ne képp ko yor sa téléphone sa logo bi nekk sa téléphone wala statut bi nekk sa téléphone day nekk 313 ak gris ak li mu war a àndal yëpp su boobaa tamit xam nga loolu tamit information la loolu tamit communication la incha allah loolu maa ngi ko joxaale ci jëwrin moom it mu travaillé ci incha allah xam naa dana ko travaillé au niveau du bureau. beneen laaj bi ma ci dolli rek mooy comme communication la ak information gis nañ ne bii ndigal li ñëweeg léegi war ragum naa toll ci ñetti weer bii mooy seen ñaareelu ndaje digganteen ndaje bu njëkk ba ak deuxième ndaje bi maanaam yan jéego la fi commission bi taxawal benn mooy ndax jot nañoo def li nga xam ne moo di préventivo pour xam matériel bi
comme niñ koy faral di déggee parce que am na ñu jàpp ne ñuy jàpp nañ ne soit da ngeen di liggéeylu matière bi da ngeen di ut matière bi liggéeylu ko Sénégal wala da ngeen di ut matière bi ak diira bi koy liggéey yëpp matériel bi ba nga xam ne maanaam day liggéey giri yi ba giri yi pare ba mu jël caabeem yóbbu ba mu taxawal giri yi ba nga xam ne lépp day pare ñu jël yóbbu ak monté ak itam maanaam montant financier bi fan la tollagum xëy na murid yi ci bari ñu mel ne man tamit bu ñuy dégg liggéeyu jumaa ji rek mën naa am nu mu mel ci seen bët mooy ni ñuy xoolee maanaam autouru jumaa ji noonu mu mel ne lu xaw a gàtt ci ñoom ndax xayma ngeen ba xam maanaam ñaata mètre la maanaam ci gàttal guddaay bi yaatuwaay bi ak qualité fer bi nga xam ne moom ngeen soxla ndax itam loolu damay jàpp ne dana dimbali yenn ñi mel ne man nga xam ne dañuy jàpp ne rek liggéey bi yomb na fekk am na noonu boo leen ko leeralee sax maanaam dañuy dem ba xam ne 313 yi ndimbal la ci ñoom waaye matul asakay la ñu war a joxe. waaw xam naa ak ma jox sëñ Cheikh mu yeggale sëñ bi loolu am solo la ndax xam nga ñun commission fi ne nii di ci am solo mooy li muy laaj ni commission suivi technique moo koy jox waaye ñu ñoo ko war a jàllale. kon demee na waxtaan wi nga xam tey ci ndaje moom la waa administration def xamal nañu ni bi ndigal li ñëwee ba léegi wër nañu mboolem Italie gi yëpp ngir gis koo xam ni mooy liggéey bi ndax wax nañu ni sëriñ bi ci boppam moo ni moom seetlu na ba xam ni Italie ñoo mën liggéey bi kon bi ko commission administration jotee ñoom li ñu def mooy képp koo xam ne xam nañu ni sa xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu weñ woo nañ la wala képp koo xam ne am nga koo xam nga jox la numéro bi ñu woo ko kon ñoom murit mënu taxaw wax ni commission suivi jox naa leen information jox naa leen numéro sàngam te jot ñoo woo ko mboolem ñi ñu fi woo nag kenn rek moo leen tontu woo xam ne matale gu tax nga mën am yaakaar ci moom ndax kooku dem na ba jox leen catalogue boo xam ni war na lépp lu liggéey bi kooku it mel na ni ci jamonoy Cheikh Sidi Makhtar Mbacké yàlla na ko yàlla fayal ñoom jotaa boobu sëñ Cheikh suma jublu mooy waa Morsaato waaw Saato mel na ni ñoom jamono Cheikh Sidi Makhtar defoon nañu benn projet boo xam ne mi ngi jëmoon ci wàllu fin gris yi waaye diggante boobaa léegi soppeeku na te kii fi nekk tey muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mel na ni lim ñuy liggéey loolu ma xam la ndax li mu indi day mel ne bokk na ci liggéey yi gën a jafe yoo xam ne jitaa boobu mi ngi koy def waaye doon liggéey nag bu mucc ayib kon ni nga ko waxee léegi nii li tax xëy na préventive bi génnul préventive officielle parce que sànq sëñ Mour Thiam wax na ko mooy liggéey bi dafa am ay étapes yu mu laaj te ci biir état bi dañ gis ni ditaa bi nga xam ni sànq sëñ Mour Thiam nee na mbooleem foo dégg ñuy liggéey gris yi nga xam ne ñoo nekk ci kër buur yi ak ci kër président yi fii lañ ko defee kon day mel ni ñun moom ñëw nañ ci ña koy defar léegi la ci des nag mooy ñoom dañuy yónnee ay prototype maanaam ay exemple gris yi exemple gris yooyu ñu yónnee des fois ñu def ci seen yëfu bopp des fois ñu def ci seen yëfu àddina des fois ñu def ci seen mbirum diina ñoom loolu nag day xaw a wuute ñun ak li nga xam ñun moom la ñuy woote kon ñun yónnee nañu image yi yónnee nañu prototype bi léegi nag ñun ñoo war a tànn buñ tànnee sëñ bi xool lañ tàngal lan moo ci gën ba pare nag ñu xool nag ñun lan lañ ciy yokk loo xam ne dëppoo na ak l'islam ndax lim ñu présente lépp ci catalogue du lépp moo dëppoo ak l'islam li ci des nag mooy li ñu war a liggéey ci wàllu gris yi boo koy mesurer toll na ci 1 kilomètre dama naan tey 1 kilomètre gris ci xayma bu njëkk bi dañu ni 246 gris ak 21 portes te loolu préventive la ndax loolu fi ne ni ñoom maanaam ditaa bi nga xam ne moo fa demoon nee na leen loolu tout le définitif mën na ëpp loolu comme mën na ko wàññi kon ñun dañu wax ni liggéey bi fi mu toll actuellement ni mi ngi toll ci 246 gris ak 21 portes muy mesure 1 kilomètre de gris hauteur bi doon 2 mètres quelque ndax li nga wax sànq non qualité bi moom si li nga wax sànq da ci am solo maanaam sëriñ bi sëriñ Mountakha boo xoolee ni muy liggéeyee mooy daanaka lu ci ne day junj rek waaye xam na lépp comme lii sëñ Mout Thiam wax ci jiitaa bi nga xam ne moom lañu gis nga xam ne lépp lu ñuy liggéey ci weñ moo koy liggéey maanaam sëñ bi xam na lu raw loolu tax maanaam liggéeyu jumaa ji boo xoolee bi mu wootee lépp da koo jël woote ko global seppiwaat giri yi ne lii daa am réew sàngam mu ma ko jagleel kon xam na lu ñu xamut léegi qualité giri yi ak fi Touba posé wu nga xam ne dafa nekk ci foo xam ne nii li muy maanaam par exemple li muy tàng ci saayir
moo ëpp lu muy sedd kon foofu giri ba fay nekk am na lu mu laaj ci temps bu mu fa war a def. waaw jërëjëf sëñ Moussa di jaajëfal bu baax sëñ Talla ak sëñ Ahmed di dellusiwaat tuuti rek ci li sëñ Talla wax ci ginnaaw ndax dafa leeral lu am solo ci information ak communication dafa jege te bokkul mu leeral lu am solo maanaam bu ci war a jiitu moroom ji kon loolu dafay liggéey boo xam ne nii moom jaaru na taalib yëpp xam ko waaye sëñ Ahmed it dafa ñëwaat leeralaat lu am solo loo xam ne nii moo jëm ci wàllum gris yi comme noonu nga ko laajee comme noonu ma la wax noonu gris yi biñ ko xoolee mi ngi toll ci 1 kilomètre yu manqué 7 mètres léegi pour ñu arrondir ko nag ñu ne kon nañ ko def 1 kilomètre ndax ñaare tubaab bi bu ñëwee mën naa am yéesaat loolu wala mën naa ëpp loolu waaye biñ ko njëkkee nat ndax man fekk na ma Touba ni biñ ko nattee mi ngi nekk 1 kilomètre yu manqué 7 tubaab bi nag suñ borom dafa dogal moom mi nga xam ne moo yor liggéey fi mu toll nii nga xam ne moom lañ moom lañ consulté ba war a jëflante ak moom liggéey bi bii mooy ñaareel bi yoon mu ñëw ci loxoom ndax jamono yi si Moxtaar liggéey bi ñëwoon na ci moom ndax bu ñu xoolee catalogue bi boo demee ba ci page 200 nangam la yaakaar naa boo xoolee giri bi nga xam ne sëñ Sidi Moxtaar choisiroon na ko bëggoon koo def mi ngi ci biir catalogue boobu kon dafay mel ne am na ñu ci jiitu woon diitaa bi mi ngi nekkoon Brescia Lumenzano jotoon na cee dem Brescia Touba ba defoon ci ay étude ba defoon prévention ba ñëw waaye ndekete loolu moom ba mu koy def it su ci pare woon it ci diitaa bii nga xam ne moom lañ jëflanteel muy Gonsato moom la koy jox suñ borom sëñ bi di leen jiit toog di leen xaar rek. sëñ Gonsato moom dégg nga li keroog bi ñu fa demee premier jour bi ñoom fekk nañ sax ñu waajal ñu béréb boo xam ne ñun fa la ñuy julee bañ paree bañ waxtaan ak ñoom ba pare dañoo yóbbu restaurant bañ añ ba pare ñu door a tàggatante ak ñoom yeeweeku kon dafay mel ne kon ñoom sëñ bi moo ñu tànnal diitaa boobu ba pare ñoom ñu toog fa di ñu xaar mais da nga laaj lu am solo it muy qualité gris bi ak importance gris bi lu tax sëñ Mountakha choisir ci Italie ndax boo xoolee kër mag muy kër sëñ Tuubaa gi boo xoolee gris yi fa nekk Italie gi lañ ko defaree te bañ ko defeek léegi monsieur su ca soppi dara te musu am benn défaut ci loolu nag ci la sëñ Mountakha daal di aspiré waat ba xalaat ne moom kon lim soxla ci jumaa li mu bëgg ci liggéey ci jumaa bi qualité boobu ci fii rek la ko yaakaare suñ borom nag dogal bi documents yi ñëwaatee ci ñun bañ suñ baaxu Serigne Touba moo yóbbuwaat documents yi mu dem ba kon dafay mel ne kon diitaa bii nii moom moo war a liggéey gris yi ndax sëñ Mountakha xam ne ne kii lim soxla ci jumaa ji moo ko mën ndax boo xoolee maanaam Serigne Touba li muy def ci ñi ko fiy toogal gis nga sëñ Mountakha ni mu joxee ordre ne mën naa ko tudde ordre ndax nim ne poto yi na wàcc ba ci suuf bu mu yem ci miir bi nañ ko na wàcc ba ci suuf nga xam ne day dem ba ci fondation bi kon sëñ Mountakha xam ne maam qualité gris yi boole ko li ci des mooy tubaab bi dégg nga li ñu wax moom su ko liggéey ba pare dana ko wér ne jël poids boo xam ne nii tey màggalu Touba tey su amee wala ay kasare wala événement yooyu nga xam ne moo gën a rëy ci Touba bu amee mbooloo ma luñ bëri suñ wéeroo ci giri bi wala ñoom ñëpp ñu jafandu ci giri bi maanaam giri bi fam ne du buuse du yëngatu du dëng du def dara en même temps danañ ko garanti boo xam ne nii ñoom fii ba nga xam ne garanti bi mi ngi jeex lépp lu ci sikk loo xam ne nii ñoom seen warteef la seen engagement la ñoom ñu ñëw Touba defaraat ko kon loolu dafay mel ne kon Serigne Touba xam na ne li muy defarloo waa Italie waaye xam na ne li mu bëgg it fii la am waaye xam na ne qualité bi nga xam ne moom la Serigne Touba soxla fii la am ci njëlbeen gi nag amoon na ay confusion yu ci amoon ndax bi muy liggéey bi door ak si ñun toujours dañuy am ak xër ak bëgg nga xam ne li ñu sëriñ bi joxoon dañ ko tegoon fële commencé woon di wuti ay inox ak yooyu nga xam ne du xomaag du def dara wala moo gën a méngoog jamono waaye nekkate sëñ Mountakha moom nee na feeru battuuta la ñuy liggéeyloo moo tax biñ dellusiwaatee ñu ne ko comme suñu Youssou Diop jox nañu kii bi ba pare te nee na sëriñ feeru battuuta la te ñun ñëpp xam nañ ne feeru acaay bi ñëwee ba ci diitaam feeru acaay liñ bëgg a def Touba feeru acaay mënu ko donte mën na ko waaye ni mu war a qualité bi ni mu war a mel dëgg-dëgg du ko mel kon dafay mel ne kon ñun lañ bëggoon def Touba nga xam ne du woon ci ndigalu sëriñ bi kon dafay mel ne bëgg-bëgg sëriñ bi qualité bi ngay wax ci sëriñ bi sëriñ bi xam qualité gi mu xam kon ñun dañoo dellusiwaat ginnaaw fekk sëriñ Mountakha ci bëgg-bëggam moom te loolu nag sëriñ bi dañu cee dimbali ndax ñun bu njëkk ñi ngi doon xalaat naan liñ bëggoon a def ay 6 millions lañ doon xalaat 6 millions d'euros lañ doon xalaat ay 5 millions d'euros
waaye ndekete li ñu Sëñ Muntaxa di liggéeyloo maanaam boo xaajoon loolu xaajaat ko du mat loolu kon dafay mel ne Sëñ Tuubaa dañoo dimbali ñaari yoon ndax Sëñ Muntaxa joxañ nañu maanaam qualité yi mu bëgg ak fi ñu ko war a mën a amee waaye wax nañu it mën nañ koo liggéey ba mu àgg te ñun ñëpp dañ gis suñu bopp ci biir ndigal loolu kon daal sëñ Moussa ci une poche parole rek noonu ko italien di wax daal mooy daal liggéey bi mi ngi nii Serigne Touba moom dara jommu ko ci àdduna te ki fi nekkal Serigne Touba it lu mu joxañ nañ xam ne kon loolu moo méng ak jamono te lu mu joxañ nañ xam ne loolu mooy bëgg-bëgg Serigne Touba mais nag li nga xam ne fi laay tëjee sama kàddu sëñ Moussa mooy lu am solo te dama koy wax fële ma nekk ne Touba Veneto dama leen di wax ne maanaam c'est la première fois ndigal jóge ci Serigne Touba Xaadimal Mustafa ci jumaa ji mu sas ko ab taalibe sëñ Moudou Moussa nekk na fi ba jóge fi lim ci def moom moo ko doon def ànd ko taalibe yi ak sëriñ si bi mu fi noonu sëñ Mouhamad Fadal lim doon def ci jumaa ji moo ko doon def ànd ko ay rakkam ak ay nijaayam ak jarbaatam ak jigéenam ba keroog liggéey bi pare mu kii ñi fi wuutu Serigne Touba ñi ko fi wuutu ñi fi wuutu ñëpp Serigne Touba noonu lañ ko defee liñ ciy def yëpp dañ ciy woote ci liggéey bi ba pare ànd ko ak taalibe mais c'est la première fois histoire dana ko bind maanaam Serigne Touba Xaadimal Mustafa joxe ndigal ab taalibe mu di ko liggéeyloo ci jumaa ji loolu mi ngi door a am kon nag loolu rek war a tax ñun ñi nga xam ne dañ ñuy tudd di tudd Serigne Touba war nañoo xar suñu tànk tubéy ba kenn ku nekk 313 yi nga xam ne muy jeysun te jeysun du hasard ndax buñ ne laa Badar ña nga xam ne ñoo gañewoon xeex ba tey lislaam am ndam 313 yooyu te moo ne am na ay soxna yoo xam ne nii ay soxna saxaaba yi bëggoon nañ cee bokk waaye mais rasulullah daf leen a wax ne leen yéen liñ leen sant liñ leen kii mooy dee leen toog ci kër yi bu saxaaba yi demee ba ñëw bu kilifa yi demee ba ñëw dee leen dàmp dee leen foroote ba nga xam ne bu subaa buñ xëyee rek danañ mën a delluwaat ca xare ba kon dafay mel ne kon 313 yooyu noonu ko jëwriñ ñi xalaate ca départ ba rek ndekete loolu mooy ndigal li kon dafay mel ne kon ndigal bu jógee ci Sëñ Muntaxa rek ña njëkk a tudd dara rek loolu mooy ndigal li xam ne ko kon nag ñi li ñuy sant taalib yëpp di ko ñaan taalib yëpp nañ xam ne 313 boo ko joxee ci benn yoon mooy li nga xam ne moo gënal Sëriñ Tuubaa moo ñu gënal képp koo xam ne ni nag mënoo ko it nag ñu dimbalee ngir yàlla jëm Sëriñ Tuubaa li ngay joxe ci jumaa ji daal bu mu génn 313 noo ko mën a joxe nag yaa xam waaye suñu 313 daal moom lañ soxla ndax nag da ngay dégg ko ñeen ñaan ay carte barkeelu amul ci jumaa ji 313 moo am ci liggéey jumaa ji kenn ku nekk nag diw gi ni nga ci duggee rek noonu nga ciy nii ne kon nag yàlla Sëriñ Tuubaa def ñu ñi neen ci batt ba duñ woowati ba ilaa yawmi dini wasalaamaaleykum wa rahmatullah liñ ciy dolli tuuti ba baal ma dafa am laaj bu am solo boo laaj suñ ndaje mu njëkk mi ak suñ ndajam tay mi biñ jotee ci ndigal li ñi nekk ci Italie ñëpp xam nañ ne confédération bi yàgg naa am su ma juumul war naa mat fukki at wala lu ko tegal musuñoo ndaje ba ñëpp ñëw wala dëkk yëpp ñëw waaye su ndaje mu njëkk mën njëkk a daje dégg ko ca Bergamo amul dëkk bu manqué bañ ca jógee continent bi di dajale ci way xarala yi ba former commission yi nga fi gis tey ba woote waat tey muy suñ ñaareelu woote bi den amul dëkk bu manqué kon ñoom liggéey bi def nañ ko ndigal lañ ko def ñoom amuñ ci xel xalaat am na ci réunion boo xam ne def na 7 heures de temps waaw ci commission yi rek te xoolal jàppal ne lu mat commission yëpp a def loolu te amul leneen luñ fa wax lu dul lii rek ci liggéey bi nii noonu kon nag noonu la ko murid yi jëlee noonu la ko murid yi Italie yi jëlee te nim ko mën a méngalgeel mooy que woote bu njëkk ba dañ nañu kat lii kat jamaa la bu jaxasoo ak ay xeer waaye nag dañoo may temps bu gàtt ñu ne kon sëñ Moustapha joxañ ñu nañu tànn amul tibb leen lépp kon tibbaale na xeere ak jamaa ba bi ñëwee ba suñ gox nag danoo yebbi liñ kii woon yëpp mooy sotti nañ njëgg mi ñoo ngi tànn jamaa yi di fa bàyyee xeere waaye bu nekkoon di tànn jamaa yi rek dañuy tardé kon dafa am foo xam ne moment boo xam ne moment propice la bu dara ñëwee la yow jëlal lépp comme am nga temps boo xam ne da nga ko mën a delloo sa kër soo ñëwee nag ci nga commencé segg ci la nekkoon nii ba segg nag ci la commission bi juddoo ci segg ba ca beneen commission juddoo beneen commission mu rafetal liggéey bi nag fi ñuy jeexale ci li nga doon wax ci feer yi ñoom feer bi ñu jël amul rax ndaxte beneen feer boo mënta gis ñu defar ko dañ koo rax mi ñun feer bi bëggoon bi ñu gisoon mu rafet ndaxte léegi dañ ne tout qui brûle n'est pas de l'or feer bi ñu bëggoon ñun jàpp ne moom bii moo rafet te bii moo kii rafet na waaye gënul
suñ borom xiital ñu ban demee ca ñuy defar ñeneen ñu feer bi ngeen bëgg mooy feer bi nga xam dañ koo jëlee ci suuf direct raxuñu ci dara te xam ne tamit Serigne Touba tamit defal na tawfeex ba xam ne lu dugg ci jumaa ja mu nim ne woon maa ngi tànn samay taalibe noonu la tànn tamit ni muy defee jumaa ja ak lay dugg ci ay jumaam. léegi question bi ci wàllu communication ba léegi ci lay dellu ndax réew mi ñëpp bokkuñu am na ci sama classe gu xam ne nii xëy na concentré wuñ dëgg-dëgg ci réseaux sociaux yi foofu li ma bëgg a wax mooy ndax da ngeen di bëgg a yemale communication bi rek ci biir réew mi kese wala ci yeneen plateforme yi nga xam ne par exemple ñi ngi Sénégal am na ñoo xam ne ni maanaam wàcc seetaan télé yi nekk Sénégal moo leen gën a yomb ci concentré wu ci réseaux sociaux yi wala ndax fi mu ne nii sama classe gi bari na ñoo xam ne télé italien duñ ko seetaan niñ koy ñàkk a seetaan am na ñoo xam ne duñ seetaan télé sénégalais yi ndax da ngeen di pare ay déclaration wala ay xibaar yoo xam ne nii da ngeen ko lu mu gàtt mu néew mu bari da ngeen ko jàllale ci yeneen maanaam kii plateforme yi nga xam ne par exemple ñi ngi Sénégal ci ñu mën a waxee parce que ñooy wax ak xëy na mag ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi te yu bare bari du àgg ci ñoom te ñoom dañuy seetaan yenn télé yi ndax pare ngeen tamit ci wàllu communication pour am ay yenn information yoo xam ne day jaar foofu maanaam yenn yëgle yu ni demee wala ay genre publicité lay doon wala nuñ ko mën a tudde rek wala ba ci maanaam comme damay gis yenn télé yi nga xam ne dañuy waxtaane lu jëm ci sëñ bi ñu bari heure yooyu dañuy concentré di ko seetaan ndax yéen a ngi pare pour di déggante ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci télé yooyu pour communication bi di mën a jaar ci ñoom di jàll ndax lépp ci yoon wi la. waaw loolu moom xam naa ne sëñ Ahmed xam naa ne dox na ci ay jéego waaye li ma ci war a jox tuuti la jox sëñ Ahmed mu tëj mooy que ñun dañoo nekk Italie mais tamit muriti Italie yu sénégalais la te am na tamit ñu ñuy nekkal Sénégal am na commission sax bu nekk Sénégal te lépp lu nga xam ne rajo la wala muy télévision bu nekk Sénégal suñ communication dana fa jàll ndaxte communication sëñ Mountakha li mu woote ci biir jumaa ji mi ngi jàll kon ñun suñ communication boo xam ne dañoo sas gris dana jàll foofu ak suñuy nit ñoo xam ne ñu nekk Italie parce que amoon na ñu nekkoon Italie ba jóge fi dellu Sénégal mais ñoom danoo bokk ci Italie seen bopp ci liggéey bi parce que ndigal bi leen jël ñoom bi ñu jox waat Italie sëñ Ahmed dana ci yokk li nga xam ne moom dox na ci ay jéego kon ñu jox ko moo tax mu mën a tëjaale. jërëjëf sëñ Talla jërëjëf sëñ Moustapha incha allah xam nga sànq rek ci jotaay bi def nañ fi benn avant première boo xam ni loolu bokk na ci li taxoon ñu taxawal ko avant première boo xam dañ koy jàllale ci mbooleem télé yi nga xam ñoo nekk Sénégal mbooleem télé boo fi dégg ngir bañ de publicité rek incha allah def nañu reportage bi technicien dinañ ko def ñu jot ko jàllale ko ci biir commission bi nga xam ne moom la ñu féetee am na ay xalaat yu bari yu fa am ndax mbokk yi ñu bari wax nañu ay émission yoo xam ni day am télévision sénégalaise yi ndax bëkk démb rek sëñ Mamor Mbaye moom am na émission bu muy def boo xam ni waaw ma ngoog boo xam ni sëñ Thiam Baye Fall woo na ko ba jot na ci véhicule message boobu am na benn émission boo xam ni sëñ Jili Ñang moom it daf koy def kon genre émission religieuse yooyu incha allah moom la ñu fas yéene contacter ngir ñu fexe ba di am genre spot publicitaire bi jaar ci suuf xam nga am na benn publicité boo xam ne day jaar ci biir écran bi nga xam loolu day doonaale beneen genre publicité secrétaire général sëñ Mbaye Diouf ni ñu leen ko waxee actuellement nii dem na fenn Sénégal sëñ Cheikh Lo keroog mi ngi koy jaajëfal rek ndax moom dafa ni maa ngi dem Sénégal waaye boo leen bëggee su ma demee li ma fay liggéey lépp mooy doon reportage yoo xam ne dama koy def jëmale ko ci biir liggéey bi kon mbir mi yemale ñu ko ci web TV yi waaye mbooleem télé boo xam ne yaa ngi Sénégal incha allah fas yéene nañu am ak yow benn partenariat boo xam ni dañuy bëgg liggéey boobu ñu mën ko jàllale te rafet naa ci njort nag ndax télé yi nekk Sénégal yëpp xam nañu dayoo jumaa Touba te yamul ci murid nag ndax moom julli yëpp a ko bokk ndax su ma ko xoolee man fii ci Touba Milano kër bi njëkkatee ndigal li ki ma njëkk a jox addiya ci jumaa ji ab tijaan la sama mbokk juddit la kon nag loolu moo tax ñu rafet njort xam ni du mbiru murid yi ñëpp ko seq waaye ni ma ko waxee woon travail de commission bi daal mooy lépp loo xam ne dinañ ko def fi muy waxee yéen nii sax am na benn liggéey bu sew boo xam mi ngi am xëy na sax Thiam Baye Fall yëg na ko te jot ma ko wax mbokk yi mooy amoon nañu xalaatu def le journal du gris masala tey bu ñu noppee fii mënoon nañu woo sëñ Pape Ablaye Lo ci tànk bi ñu def benn journal boo xam ne journal bi day tënk li nga xam ne moom la fi de tey am na benn xalaat bu gën xam naa loolu dama koy denc ndax bu ñëwee moom surprise bu am solo lay doon yoo xam ne ci biir semaine bu soobee sëñ Manoumbe Thiam dina ko liggéey incha allah. muy information kon ci information communication ci lañ ñuy jox suñu liggéey li ñu ciy jox ci information mooy que ñi xamal ne bépp murit ak foo mënti nekk ci àdduna compte bi benn compte moo am te compte bi Italie la nekk ñu ubbee ko ci banque bu tudd San Paolo. Intesa San Paolo
moom am compte bi amaatul beneen compte amul ñaar amul ñett amul beneen compte ñi xamal ne képp ka nga xam ne am nga loo ci war a dugal ca compte boobu la jëm te compte boobu tamit ñoo ngi ñaan képp koo xam ne am nga loo cay dugal bu dee yaa ngi Italie dama ca daayira ba la gën a jege nga jox ko daayira boobu moom dana ko boole ci compte am dem yóbbu ko muy compte ak compte ndax ci réewu droit la nekk képp koo xam ne yaa ngi bitim réew fu bokkul ci Italie parce que tey boo nekk Italie Sénégal bitim réew la ci yow bu dee am nga loo ci war a joxe xoolal ka nga yaakaar ne kooku taalibe Sëñ Bamba la nga woo ko mu dugalal la ko ci liggéey moom dana ko indi ci compte bi incha allah kon ñi xam ne compte bu ngeen gis bu dul compte bi ñu def mu ànd ak logo bi ànd ak kii bi compte boobu wéyul jagul te moomelu wuñ ko kenn kon ñu loolu daal ba ci wàllu Orange Money ak Wave yi ñu xam ni numéro bu officiel génnagul loolu ñu ngi ko ndax fi njóobeen ni dañoo xaw doy waar am na njóobeen boo xam te mën na jël benn numéro rek yónnee ko daan ni Orange Money fédération Sëñ Tuubaa loolu mënoo ko vérifier kon ni nga ko waxee léegi lépp lu war a génn officiellement moom boo lañ gisul dinañ ko wax officiellement dinañ ko bind waaw tam ni lu ko lépp lu jaaru ci loolu daal loo xam ne déggu leen ni wóor na yow lii commission information ñoo ko génne ci wàllu gris yi xam ne donc wérul waaw ndax nag mag nag wax dëgg yàlla sax ndax boppam kon loolu daal xam na daal ci wàllu fi ñu tënk moom lañu xam naa liñ ci mujj rek mooy ni ko sëñ Mame Thierno Sène waxe sànq kër Sëñ Tuubaa gi ay mag a ko fàggu gone yi bi ñu fi ñëwee wax dëgg yàlla lii lañu fekk te yokk ñu ci dara am na nag daayira yoo xam ne gone yokk nañu te ñun ñii nga xam ne xëy na juróom fukki at ak juróom benn fukki at nii fekkew ñu jamonoy jumaa ja ni ko mbokk mi waxee sànq kon dem mel ne sëñ Muntaxa bëgg nañoo dimbali nag moom lii moom sëñ bi nañu góorgóorlu am suñu fël ak suñu fayda ga fu ñuy tuddee waa xaw ma waa Ngot la xaw ma fan sëñ bi nañu tudd 313 waa Ndokk fu ñu tuddee waa Ndokk nañu tudd waa Italie te sëñ Cheikh Lo man de sëñ Tuubaa gëm naa ni Italie moom dëkkub sa sëñ Tuubaa la ndax Cheikh Bass wax na ko Cheikh Bass nee na Italie boo fa demee sa xel ci Tuubaa lay ne ndax la ko sas moo tax mooy feneen pas-pas mboolem ñi ci. waaw ba pare da caa teg sax ne maanaam daanaka boo xoolee ñi fi njëkk a ñëw ay dongay tarbiya lañu doon léegi loolu lañ fi indaale nga xam ne maanaam jikko yi dongay tarbiya yooyu maanaam ñoom moom lañ fi màggaale. waaw ñi ñëw tamit ci loolu lañ topp. lii moom ala kulli haal si ñamet man am na ci loo xam ne sax jàppoon naa ne moom waa mañ moo bi laay dajale laaj leen ko ndax damaa jàpp ne giri yi maanaam lu ndaw la ci li Italie war a def parce que damaa jàpp ne ab joxoñ la parce que li tax mu nekk ab joxoñ mooy naatable wuñ ne incha allah des na ko maanaam lépp mën naa mat incha allah ci moyen de 1 an léegi nag bu ñu fa jógee léegi ndax mañ moo bi dafa war a toog rek wala dafa war a xalaat ne moom kat segam ci 1 an ci la war a mën a def lii kon am na leen tax yeneen yu nekk ci kanamam xam nga mag say ndax boppam bismillah waaw bismillah xam naa ne xam na jëni ko nañu def ñaan rek daal ñaan si Cheikh Lo waaw mu tënk ñu daal dem incha allah waaw jërëjëf sëñ Moussa Kamal jërëjëf sëñ Ahmed jërëjëf sëñ Talla jërëjëf sa mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci techniciens yi ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ndax noonu ko sëñ Ahmed waxee rek wax dëgg yàlla keroog bi nga xamee ne dénk nañu liggéey bi bañ ci waxee ak sëñ Ahmed mu waxtaanteeg ñoom wax dëgg yàlla ñoom ca saasa ca bis ba rek lañ ci commencé def ay yitte wax dëgg yàlla di ci dox yow it sëñ Moussa ñu ngi lay jaajëfal bu baax ndax xat na yow lool ci yow ndax bett lañ la ndax dangaa ñëw rek ñu fekk la fii nga toog rek ne la mënoo ñàkk bañ a ñëw jàpp ci liggéey bi tey ji kon dafay mel ne maam ci waaw mu ngoog comme moom yow sëñ bee la moom dèjà xam nga loolu moo tax fi mu toll foo fekk fuñ la fekk rek ak lu ñu la bett rek da nga wane ne maa yow jumtukaay nga sëriñ bi kon nag li ñuy santaan mbokki taalibe bi yëpp rek di ko ñaan ñëpp rek noonu ko jëwriñu waxee rek ñu tënk ci loolu ci 313 yi te tënk ci compte Intesa San Paolo boobu nga xam ne loolu rek mooy compte bi leneen li ci des it muy sëñ Moussa laaj na ay laaj yoo xam ne incha allah après des na ci toog ak mañ moom noonu mu ko waxee incha allah defaat liggéey kon nag ñu ngi ñaan rek suñ borom defal ñu tawfeex ba sëñ Muntaxa amuk bëgg ci liggéeyam bi ñu amuk bëgg ci sëñ Muntaxa mooy suñu bëgg mooy am ngërëmu sëriñ Tuubaa noonu ko sëñ Ahmed waxee nag noonu ñuy tudd xeeru ndokk yi yàlla nañ dem bay tudd giri jumaay Tuubaa ci Tuubaa te wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wallaay 8 kilomètres lañ daan dox ci am na ci ñoo xam ne amuñu woon ay dàll ndax man ci nettali dégg naa am na ci ñoo xam ne nii ay ngeer lañ daan jël di ko laxas seen tànk loolu la pël di wax padam njaxat ngir mën a dox diggante boobu te li ci gën a doy waar mooy maanaam xeeri ndokk yi toujours ñuy dégg ñu naan carrière sëñ Fallou
ku ko gën a jege sëñ Tuubaa amul ndax daa bokk ak moom ci maaram bokk ak moom ci mosoo bi te teewul sëñ Mourou Moustapha da kaa jëloon teg ko fa amutoon soxla ci leen da daan xëy dem ndox toog fa ca xeer dem ca carrière bi poussière bi di wàcc ci moom suba ngoon ñun nag jàpp naa ne li ñuy laaj maanaam fi ñu toog sa téléphone manipuler ko mu dem maanaam mu nekk sa laissez-passer pour amiin jërëjëf sant nañu baax kon daal yow ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci dalal bi ngi ñu dalal di wax na liggéey bi moom bu ci kenn man sa morom ñu daal nañ ko def suñu jongante di la ci dalal bu baax a baax Ligue 313 tamit yàlla na mel ne rek jawartu ci ñun jawartu mooy passeport u àjjana lan wax de kon 313 dina nekk passeport diplomatique xam naa mooy doo jaar fenn kenn du la arrêté kon jërëjëf kon jërëjëf jërëjëf sant nañ baax jërëjëf Sëñ Ahmed sant nañ leen baax a baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam ay ca murit ay ca murit yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéey sëriñ Bamba bi ay ca murit yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéey sëriñ Bamba bi